fuller le côté. Waay, fuller le côté. We will me job ni fuller le côté. Eh fuller le côté. We will me job ni. Allô, service client Wave. Assalamu alaikum. Koko waaw waaw waaw. Wave le wave. Waaw waaw. Wave wave. Wave. Wave wave. A wave wave. Ok. Ah, mande yende sen tour bi xana ab tubab la, man dama comprendre yoyu di. Wa mo anglais la nak, mais ñu bari dañu fop ni. Wave vague les signifie vague. Alors que signifie une vague. Wave bi bonjour les signifie. Madame, envoyer de l'argent, c'est simple comme bonjour. Deug la kay. Ah waaw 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 bonjour. Da fa yomb. Yone khalis da fa yomb comme bonjour. Wa sen pitch mi nak. Pitch mi gis nga moy nim talale loxo bi nonou moy comme bonjour rek. Ah motax kay. Motax kay mu yomb comme bonjour. Ah man de xolal di fédéli sa wop coloré ci yeen rek li len wax ni contane na seni bligé ñu tam ñoo la gëna contane ñepp contane nan ah ëpp xam nga ni baxna ci lakh bu dag de ba ngeen ñëwé ba tay yone xaliss dag na yomb ah do fay dara ah yomb na ba de man de contane ci yeen ma ngi ni ci geej gi jakarlo geej gi di fexlu mani xara ma wolen rek fedeli sama couleur ci yeen ba ñu nek yeen couleur bi fa sama bu pare mo ñu tuddo fecce leen ñaanal rek sa suné ma ngi ni tékuru amin papa leen wax ni yalla leen yalla sam amin way amin way yow tamit yalla na yalla sam senegal gep contane nañ seen liguey way way wiw way wiw wiw man de ligue dama japp tour bi sax wiw waaw ñun yeen tax ñu nek fi ñun sa yeen duñ dem hein yeen ci japp donc yalla na len yalla jappale yeen tamit contane nañ ci yeen okay papa okay contane na mu newon dama len di nuyu rek ñaanal len waaw bu ko defé ñu deggante temps ya merci beaucoup way ni la defa da ngeen di wote sax de ñu nemeku ñu namantiku ay ni bu nekké faaw da ci bax ni namantiku merci sama ay doom yu bax lañ mo tax ay nit bu ñu nekké defa da ci bax ni namantiku we way fuller le côté wa eh fuller le côté we will me job ni fuller le côté eh fuller le côté we will me job ni.